du àtte bi loolu xoolal ñi koy wax ñëpp dañuy tappale ay bu ma koy nuyu sentiruma jigéen góor laay sentiruma góor jigéen laay sentir rek nag yooyu pap yeneen bi même boo ci amul benn yëg-yëg. xam nga lu mu wax parce que ñun yamatuñu ci nuyoo dañuy accolade. mais booboo gën a xaraam jabaru jàmbur nga koy accolade war nga dem jéggalu ji jëkkëram bàkkaar la bu dox sa digganteeg moom. kon de naaw daaw de mbow bi ma jul de rombee léegi accolade naa ko ñaar fii muy 4 daaw de mbow moom naa ko woo tey ala kulli haal loolu mooy yoon bi boo accoladé jabaru jàmbur dem jébbalu jëkkëram te dinaa dem NVA nouvelle valeur xaw ma de la voiture fii jaay oto yi ci daaw de mbow jabar ji la accolade 4 yow joxe loxo rek nekk bàkkaar nga accolade. kon xanaa accolade double bàkkaar la subhanallah yàlla bëri na yërmande dinaa baalu ji daw da te dëkkay istixfaar rek. astaghfirullah fa laa ko jàpp rek. astaghfirullah rek bu dul jeex mais dafa xaram. nuyu jigéen moom. baaxul dafa xaram. d'accord. alaaj Pape ci lislaam. d'accord wax na nu ni jël xalu safara ba mu tàng ñu teg ko sa loxo. mu lay lakk di la lakk ba fay ci sa loxo moo gën a sedd bàkkaar nuyu jigéen. non. dafa xaram Pape réew mi li fi nekk te xaram nañ ko wax. bëri na de. parce que suñuy dépense yàllaa ñu koy jox. bul bëgg lu neex nit ñi wala nga bëgg lu neex ki lay seetaan ba doo ko wax dëgg. dëgg rek. dëgg la ku lay bëgg la ci. ku lay bañ la ci. d'accord parce que nag yàllaa yor ñëpp. voilà je pense que question boobu leer na beneen question ci ndimbalu El Hadj Vieux Diouf quel est l'avis de l'islam sur l'avortement volontaire mooy yàq biir defe naa. si allahu akbar. ah déet yàq biir nag oustaz yenn saa yi wér gu yaram sa santé mooy tax peut-être.